Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wuy jàbbone tey like ñu leen di indi l'information yi à temps réel ma dikkaat yéen ca la xew ca diwaanu Touba la ñuy desandi gannaaw ab jéye gu doy waar la fa xale bu jigéen daal di def ka nga xam ne moo di jëkkëram la daal di jàpp daal di koy soodee ba yaramoo yëpp daal di yàqu ab xale bu jigéen moo def bi leen ñaawteef ba mu ko defee ba noppi itam da doon jéem a def la nga xam ne moo di ab daw ca la ko brigade de recherche ba daal di wëree ba jàpp ko ni ko nip yóbbu ko ca loxol yoon mu nekk mbir mu doy waar ma nga xam ne moom xale bu jigéen ma nga xam ne moo def boobu leen ñaawteef moom ka nga xam ne moo di borom këram ca lañ ko gaawee yóbbu ca l'hôpital Cheikhul Khadim ba nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba waaye itam bañ koy yóbboo moom moomee nga xamante ni moo di xale bu góor ba mbir yee dafa metti lool ba ñu daal di koy indi ci diwaanu Ndakaaru Njaay ngir ñu daal di koy faj ndax itam lakk-lakk ya dafa nekk ay lakk-lakk yu metti ba noppi itam daal di yéeme moom xale bu jigéen ba nga xam ne moo roose ka nga xam ne moo di ay jëkkëram ba guddi ñu toll moom jëkkëram jooju nekk ca loxol docteur ngir ñu daal di koy faj moom xale bu jigéen ba itam mu ngi ca loxol gendarmerie ngir daal di expliquer li waral mu daal di def acte bu doy waar bu yéeme bi nga xam ne moom la def ka nga xamante ne moo di jëkkëram nga xamante ni moo di Mara milliardaire ma nga xam ne da doon jéem a rëcc ca kaso ba nga xamante ni fa lañ ko daal di dencoon ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne la mel na réewum Sénégal moom moomee nga xam ne moo di Mara milliardaire yi tama nekkoon ci suspect yi nga xam dañ leen a jàppoon ci loolee nga xamante ni moo di ci borom ñaari tur yi moom moomee nga xam ne nag moo di Mara milliardaire da doon tànte ngir def la nga xam ne moo di ab fuite maanaam da doon jéem a rëcc fa nga xamante ni moo di ca kaso ba nga xam ne fa lañ ko daal di dencoon moom Mara moomee nga xam ne nekk na nit ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal ñu koy toppee la nga xamante ne moo di mbiru homosexualité yi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal itam moom Mara daal mu nga doon jéem la nga xamante ni moo di ak daw ca kaso ba nga xam ne fa la daal di nekkoon Gaynde Macky bu jigéen ba nga xam ne ràññeeku na lool foofee nga xamante ni moo di ca APR moom Gaynde Macky mi nga xam ne actuellement ñu ngi ko mettre la nga xam ne moo di garde à vue gannaaw la nga xamante ne moo di vidéo ba mu daal di wax ba mu jàll lool ci réseau yi mu wax ko ci ka nga xam ne moo di njiital Pastef la nga xamante ne moo di Ousmane Sonko kaddu ya nga xamante ne daal di na koy yëkkati moom Gaynde Macky daal moo nekk kaddu ya nga xam ne dafa daal di doy waar loolu ba tax ko kii nga xam ne moo di procureur daal di autosaisir ba jàpp ka nga xamante ne moo di Gaynde Macky bu jigéen nekk ka nga xam ne moo di Daba Mbodj guddi ñu toll mu nekk ca loxol yoon en garde à vue mu nekk mbir mu doy waar moom moomee nga xam ne moo di Gaynde Macky nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal rawatina ci réseaux sociaux yi nga xamante ni ci wàllum politique lay yëngu daal actuellement ñu nga ko mettre la nga xamante ni moo di garde à vue tiit ak njàqare jot na ci ñi nga xamante ni ñoo nekk toog bi ci ak njàqare ci ka nga xam ne moo di Wally Bambey ma nga xam ne guddi ñu toll mu ngay souffrir ak métit gu doy waar Wally Bambey ba nit ñi xamoon ak Wally Bambey bi ku dajee ak moom sa yaram daw waaye itam nga ànd ci ak njàqare ndax itam la nga xamante ne moo ko dal bu dee feebar la tiital na askanam waaye itam bu dee ab liggéey la sëriñ ba ko def na lu doy waar ndax itam moom Wally Bambey guddi ñu toll mu ngay dund métit yu doy waar ci la nga xamante ne moo di ca boppam moom moomee nga xam ne nag moo di Wally Bambey jeex ga mu jeex jaaxal na ñu bari waaye kaddu ya muy yëkkati ak itam xel mu dem ma nga xam ne moom la àndal nag itam nekk na la nga xam ne sénégalais yëpp ca àndandoo ak njàqare ndax itam ña nekk ci réseaux sociaux bi nga xamante ni moo di TikTok guddi ñu toll kenn ku nekk ak njàqare ga nga xamante ni yaa ngi koy dund moom moomee nga xam ne daal moo di Wally Bambey guddi ñu toll daal di nay am ab feebar bu doy waar bu dee lu ko dal wala lu ko xamante ni dañ ko def sénégalais yëpp a àndandoo daal di dar seen bopp ndax ku ko ci gis animation sa xel dafay daal di ñaaw ca la dal xale boobee nga xamante ne ab jeune bu doon toppandoo Wally Seck nekk jeune talent bu ràññeeku loolu ñëw rek doon yëngal tuwaal bi nekk ab xale boo xam ne ay ambition am la amoon nag itam guddi yi ñu toll muy souffrir ci lu métti métti moom moomee nga xamante ne moo di Wally Bambey nekkoon ku ràññeeku ci réseaux sociaux yi nit ñi xam ko ba noppi itam di ko topp arrestation de personnes à Linguère jàppaat nañ fa ñaari góor jigéen yi nga xamante ni ci dossier boobee nga xamante ni moo di dossier wu Ndiaga Seck ca leen leen jàppee ginnaaw ba téléphone Ndiaga Seck ba takkee ak léegi sénégalais yëpp a ngi xaar lan ak lan moo cay tukkee ak itam ñan ak ñan lañ mën a jàpp ci kookee nga xamante ni moo di Ndiaga Seck coowal borom ñaari tur itam ñu jàppaat ci ñaar ci ay nit yoo xam ne daal sénégalais yi ñoo ko déggandoo ñoo ko gisandoo ci ki nga xamante ni moo di Ndiaga Seck ñu jàpp ko ci coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni moo yëngal diwaanu Sénégal rawatina moom moomee nga xam ne moo di Ndiaga Seck ñu jàppee ko ca diwaanu Linguère géemu politique bi daal di yëngu bu baax a baax ginnaaw sorti wu ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko njiital Pastef ni ki démb foofee nga xamante ne moo di ca immeuble Abbas Sall moom moomee nga xamante ne nag moo di Ousmane Sonko yëkkati na ci ay kàddu yoo xam ne di wax ci digganteem ak nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam fan jaar ba fi ñu yëg si waaye itam la indi divergence ci seen diggante ba mu daal di koy jëlee fa nga xamante ni moo di ca bokk nguur googee nga xam ne moo di premier ministre moom Ousmane Sonko daal di nay leeral lu
waral ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo di waa Pastef bokkuñu ci bile gouvernement leeral yu yaatu la ca daal di ni ndax itam mu ngay xamle ni ba mu waxtaane ak ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci la nga xam ne moo di poste phare maanaam poste yu mag yi nga xamante ni dañu koy occupé ci li nga xamante ni moo di ci ministère yi mu xamal ni ko ay technocrate la koy daal di jox du nekk poste yoo xam ne da koy jox ay politiciens looloo waral nag itam ñu teggi ka nga xamante ni moo di ministre de l'intérieur ministre de justice ak itam kookee nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop ak moom moomee nga xamante ni moo nekkoon premier ministre waaye itam ña nga xamante ni daan nañ leen di tabb ay ministre yu bees ñu fas yéene doxal yooyu la liggéey Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na la waral mu daal leen di tabb moo nekk ay technocrate moom moomee nga xamante ni nag moo di Ousmane Sonko daal dinay joxoñ la nga xam ne moo di baaraam ki nga xam ne moo di actuel premier ministre de El Hadji Lo nee na ko na yem fa mu war a yem moom Ousmane Sonko daal dina yëkkati ay kàddu daal di ko koy jëmleer ci bile conférence de presse itam moom moomee nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daal dina indi leeral ci seen diggante moom ak Ousmane Sonko ginnaaw ñaari at yi nga xamante ni daal dinañu koy liggéey ci gouvernement bi moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye li waral nag itam ñoom ñaar ñu am la nga xamante ni ñoo di ay jafe-jafe ba seen ab diggante daal di nekk ci guddi yu bët setagul Sénégalais yëpp ànd ak njàqare gannaaw sorti ba Ousmane Sonko daal di def ni ki démb ndax ñoom ñëpp a ngi xaar loolee nga xamante ni moo di résultat ci gouvernement bu bees bi nga xam ne ñu ngi ko daal di teg waaye itam ana fan la Sénégal nar a jëm ndax guddi ñu toll Sénégal dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni ñu ngi souffrir ci lu baree bari moom Ousmane Sonko nag itam daal dina indi ay leeral fal gamu fal ka nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxoñ la ko daal di def Sénégalais yëpp daal di apprécier ba noppi itam topp ko daal di koy voter moom Ousmane Sonko moomee nga xamante ni nag mooy njiital Pastef itam nekk président assemblée nationale guddi yu ñu toll indi woon na ay leeral yu yaatu ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président de la République ak itam lan moo ko jëlee leen foofee nga xam ne moo di ca primature ba moom Ousmane Sonko itam di waajal congrès ba nga xamante ne moom la fas yéene amal di ci woo waa Pastef yëpp ndax itam mu ngi naan jarul sax loolee nga xam ne moo di ab woote waaye itam dafay leeral rek daan ne képp koo xam ne gone ak Pastef nga mën nga jëndiwaat la nga xam ne moo di bracelet bi waaye itam daal dinay ñaaxaat ña nga xamante ni ñoo nekk ci bile parti ndax itam kilifa yu bare bari dañuy bëgg a bokk waaye à chaque fois dañu koy réclamer la nga xam ne moo di yenn booyam yi nga xam ne dañuy daal di yëkkati ay kàddu yoo xam ne daal bokkul ak la nga xam ne moom mooy réalité bi nga xamante ni moo nekk ci biir Pastef Ousmane Sonko wa ngay rappeler les règlements intérieurs yi nga xamante ni moo am ci bile parti la boo xamante ni képp ku ca bokk am nga la nga xamante ni moom moo la ca daal di bàyyi Ousmane Sonko itam daal di nay leeral gisee ba mu gisee ak ka nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam loolu lee nga xamante ni moo di poste politique yi nga xam ne sénégalais yëpp a toogoon di xaar ngir Pastef daal di bokkaat ci bile gouvernement te bokkuñu ci loolu daal di soge woon ñu bari waaye Ousmane daal dina cay indi ay leeral yu mu gën a yaatoo noonee la ñu ko mën a tëggee gannaaw conférence de presse ba nga xam ne moom Ousmane daal dina koy woote woon ni ki démb wuy di abonné tey like fii ci Welcome TV ñu leen di indi l'information yaata réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.